nga ñëw wax ñàkk a wekk bi nga xamante ni moom la nit ñi ñàkk a wekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a mën a joxe exemple ci mën a gérer li nga xamante ni mooy kaaraange gi ndax bu njëkk doguma la da nga daan gis ni que benn takk der mënoon naa gérer sécurité wu ab dëkk léegi nga gis ni que téeméeri takk der mën nañoo taxaw nit ñi dañuy pare pour ñeme leen pour mën a taxaw di leen di wax est-ce que kon nekkul ni que ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp wala fan la problème bi nekk ba nga xamante ni autorité mënatul am ci ki nga xamante ni homme de tenue la ci kanamu li nga xam mooy citoyen bi. waaw war nañoo xoolaat seen bopp lu tax mooy gis nga ñoom takk der yi tey am na comportement boo xam ne soo ko yorewee rek yow nit ñi dañ lay yab dafa am aussi gis nga nit ñi tam gis nga ñoom takk der ay nit kese lañ ay nit lañ comme ñun dañ leen a former rek tey jii ne am na loo xam ne su ma ko gisee sama morom def ñu ñabal ko nii comme taf yëngal beeg yooyu noonu ñu gis ne kii def na lii ñu war kaa daan yi nga xam ne moom lay yoo defuñ ko tey keneen man ne man lu ma neex laay def parce que am na ñoo xamante nii ñoom lu waaye def rek dañuy jàpp ne tey jii nii loolu noonu war nañ kaa mën a def kon ñooñu noonu am nañ si part de responsabilité li nga xamante ne nii nag mooy moom lañ si war a def mooy képp koo xam ne def nga dara ñu teg la daan yi nga xam ne moom nga yow te bañ a bàyyi mooy impunité dinañ ci ñëwaat déjà am na ñaari point yu mu soulevé mooy maanaam manque d'autorité bi nga xamante ni moom moo war a peser ci kanamu takk der bi vis-à-vis du citoyen waaye itam am na leneen lu mu waxaat léegi itam mooy impunité dafay indi maanaam dafay indi révolte bu fekkee ne que gis nga ni que ku ma am ndey ak ku ma amul ndey am na làq doom dóor doom am na loolu tam dafay permettre nit ñi di mën di réagir ci beneen façon mais Moses dama bëggoon ñu ñëw ci autorité bi nga xamante ne moo war a am ci ñi war a saytu kaaraange gi léegi bu ñu demee ba nga xamante ne nawlente amatul ci suñu diggante bu njëkk ñu ragaloon homme de tenue léegi nga mën a pare pour taxaw sax di ko wax est-ce que kon du li ñuy wax naan bukki bu yebee waxambaane ci àll ca doxin bala loolu la olof naan bukki bu yebee ponkal sa doxin wala lépp rek ça revient comme li ma waxoon ça revient à la base gis nga une éducation de base solide accompagne l'enfant durant toute sa vie yar bu nekkee ci yow nga am diine da ngay ragal def yenn yi te tey autorité administrative bi ne ci biti bu amee comportement bu mu am ak civil bi c'est parce que am na lu joué ci moom ci yaram ba tax mu am comportement bu mu am ak moom léegi takk der bi ci boobu aussi xam nga tey lan mooy comportement bi war a mën tax kaka daan wekk démb fa mëntu koo faale tey waaw loolu la olof naan bukki bu dabee ponkal ca doxin wala ndax instant bi yow dama gis da nga insisté trop rek ci citoyen bi non parce que non moo ramal la yar gi dafa am solo tey jii non tey par exemple moo bu ma gisee policier bu arrêté benn oto ne ko par exemple noo taxawal mais am na comportement boo ko war a laaje am na comportement aussi bu mu la war a tontoo parce que le respect est réciproque nit ki loolu la olof naan uude ni mu la gisee rek la lay ëwale tey du ma dox ci mbedd mi malgré que yoruma pièce mais am na nu ñu may jàppee am na nu may réagir man dinañu xam ne kii nit la mais am na comportement bu may wone duñ ma wekk parce que loolu ci yar bi lay nekk nit ki liñ la yaree rek noonu ngay génne ci mbedd mi. kon cela veut dire que problème bi nekkul la ci citoyen bi. waaw parce que moo tax ma la discipline comme li ma waxoon ci début bi. voilà mooy maanaam ki ñuy agressé ak ki koy agressé ki jiite réew mi. ak ki gère sécurité wu réew mi ñoom ñëpp ci réew mi lañ bokk te ci kër yi la ñu génn. xam nga moo la preuve soo xoolee kon dafa mel ni yaramu mag la comme ni nga waxee. foo laal muy métti côté bépp oto bu panne la tànk bu soog mu tàkk wala batterie ba voilà léegi ma yëkkatiwaat parce que bu ñu waxee insécurité dafa laal fu bari tey jii par exemple national bi ñuy jaar nii rek croisement Saly ba biir Mbour tey amul benn agent tey bu fay taxaw di régler circulation bi chauffeurs yi nu leen neex la ñuy defee demi tour ci kaw tali bi kenn du leen wax nu may dara te pourtant loolu insécurité la parce que tey bu ñu insisté woon ci loolu malgré que léegi am nañu tuuti problème ci wàllu montage ak yooyu mais il faut que mu am ay agents yu taxaw sur la route di contrôler nit ñi oto yi nu leen neex noonu la ñuy def mais pourtant loolu da leen fii gis wala dañ seen liggéey lañ dul def carrément wala moo tax ma la yar noo de oto pël xam na li may wax dama na waxtaan ak sama benn benn jour ndeysaan Pape Gueye Dul Jaar yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral ko lool mu ne ma Moussa oto moo gën a yaru ci loo gis ma ne ko lu tax mu ne ma soo ko gaaree woon fii tànk jëlewoo ko fa du fa jóg oto yaru na tànk jëlewoo ko fa du fa jóg donc nit ñi même bu fekkente ne tey jii moo tax ma ne ñun tey mën nañu am chance
wala ñun suñuy mag mën nañ am chance mais ñun est-ce que suñuy doom noonu dinañ am chance parce que ñun tey jii ni ñuy doxee nii yar bi ñu yare moom la ñuy génn ci biti te moom la ñu am yaakaar aussi yare ko suñuy doom te yaakaar nañ di ñaan yàlla suñu borom tamit mu dimbale ñu ndax no aussi ku yàlla dimbali rek fi nekk nit ki di nga yar ba bëgg a dee mu génn bon tey di nga gis ñu naan la diw de buy jur na xetax ndax nañ la war a yare nañ la ko mais yaay génn mel nu la neex ndax ay àndandoo donc loolu c'est une chose très importante c'est très important sëñ Modou ñu ñëwaat ci côté autorité bi xam nga tey jii ki war a joxe exemple di war a gérer kaaraange wu askan bi war a gérer sa kaaraange soo demee ba yow nawlootoo ko ci jikko ci comportement ki war a agressé ak ki nga xamante ni moo war a saytu sa sécurité bu ñu demee ba kenn ku ci nekk waaw di ko giñ sa morom ci côté ay valeur ak i jikko est-ce que tam problème nekkul foofu. waaw wax nañ ni ne ñi nga xam ne ñoo suñu kaaraange si kër yi lañ jugee. ñoom ak ñun ñoo benn lañu. waaye tey dafa am lu nekk si ñoom loo xam ne moom moo ñu différencier ak ñun. muy tenue bu ñu sol. tey tenue bu ñu sol institution la. comme président de la république comme leneen leneen. mais affaire bi ca ren ba la. lu ñuy wax citoyenneté. dañ ko war a jàngal képp koo xam ne ab sénégalais nga. tey jii ku ci nekk lu nekk sa xol ak lu mu métti métti boo génnee daje ki nga xam ne moom mooy seeru sa kaaraange. ak nu mu mën a mel yow da nga ko war a jox worma gi di moom en personne nga koy jox de. mais li mu institution bi bi mu yor fii moom nga koy jox. loolu nag du looy xëy rek am ko. dañ la siy tàggat. tey man bokk naa ci yi nga xam ne tey man bu ma sañoon Sénégal service militaire obligatoire day am ci ndaw ñëpp. parce que loolu dalay jàngal lu bari. parce que ñoom ñi si jaar am na yoo xam ne duñ ko def parce que fi ñu jaar moo tax mais nag yenn saa yi peuple dina la pousser nga def loo xamante ni waruloo ko def. loolu mooy ñëw nag ci mooy tax moo ma ñëw ñoom ci seen ay erreurs yi ñuy def. parce que dañuy dem ba peuple da leen toll. est-ce que ñoom parfois duñ def ay dérives autoritaires. waaw dérives yooyu ci laa wax par rapport ak bu ñu ñëwee rek sol tenue bi. ñu yaakaar ni que permettre na leen ñu def loo xamante ne nii c'est pas normal c'est parce que aussi jàngal na leen sax naka ngay aborder nit. oto bi na nga koy laaj ay pièces. mais parfois respect boobu du ci am wala nga gis parfois ñuy saaga nit ñi. wala ñuy am leneen lu ñuy wane wala benn violence boo xamante ne nii amaana ki xamul. da nga koy xamal. ndax damay dégg benn borom xam-xam di wax ni que c'est la connaissance qui dicte à l'action sa loi. mooy maanaam xam-xam. mooy jaraafu jëf ki xamul yow mi xam da nga koy xamal. mais boo ko gëddee nga yuuxu ko est-ce que dina xam. waaw loolu yëpp mooy tamit demaat si li ma doon wax rek. tey jii ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy takku der yi. man bu njëkk suñ la waxoon ne la takku der arrêté na nit ci yoon mu am lu mu ko jox ci xaalis. loolu da nga ko doon dégg même boo nekk ci oto bi sax mën naa am doo ko gis. tey ñoom dem nañ ba. laajte xaalis nii ci tali bi da nekkatul dara si ñoom. nëbbatuñ ko sax li ko waral. bari na ay cause est-ce que ñoom liggéey bi ñuy def est-ce que ñoom ñu ngi ci gis seen bopp. est-ce que fay nañ leen war a fay. waaw xaw ma de mais est-ce que ñu ngi ci gis seen bopp. ba tax ñu jël tali bi def ko loo xamante ni tey. ci la ñuy ut loo xam ne dinañ ci mën a subvenir seen ay besoins. tey jii bu ñu man damay jaar ci tali bi ñu may arrêté. des fois ni ñu lay arrêté dina tax yow citoyen bi di nga am yenn comportement yoo xam ne di nga ko jëmale si moom. bu yàggee da ngay dem doo ko nawlooti. li ñu daan wax naan jàngalekat bu njëkk boo ko nekkoon ci koñ bi yëpp dañu lay nawloo. star nga quoi waaw genre star ngay doon même étudiant sax boo ko nekkoon star ngay doon. mais day dem takku der boo ko nekkoon tamit dañ lay jox cër. maam day dem ba dañ lay ragal. léegi nag bu demee ba yow amatul benn jikko boo xam ne ñu ngi koy naw si yow. wursato wala am nga kii bu toll nii nga taxaw si kaw tali di wut dërëm. ci borom dalkatu moto wala borom dalkatu kalandoo. xam nga loolu tam day wàññi sa gëdd. day dem ba ñi ki la waroon jox cër dootu la jox cër. loolu nag comme ni ma ko waxee rek causes yi mën na bari aussi est-ce que ñoom tam am nañ nombre bu doy ci dëkk bi ba mun a dox ndax sama narang wax na ko sànq ne fii croisement Saly ba ci biir dëkk ba doo gis benn ku taxaw ci kaw tali bi di régler circulation bi est-ce que am nañ nombre bi man tey dama doon wax naan Sénégal war nañ am sax dëkk yu mel ni Mbour wala Kaolack yi nga xamante ne ay dëkk yoo xam ne am nañ démographie bu mag ñu am police de nuit ñoo xamante ne guddi dong la ñuy liggéey parce que kii mënul dem commissariat boo bëggee ay administrativement mu nekk si dem ci tali bi ba guddi kooku su wàccee am na leen lu mu mën a def te lu si ëpp ñoom noonu la ñuy liggéey moo tax ñoom tamit dañuy dem ba heure yi ñu war a liggéey duñ ko mën a liggéey wala heure bi nga xam ne société bi na leen soxla muy yenn heure yi ndax ay nit rek lañ aussi waaw dañ naa la yow bul jaar fii tey guddi ndax wóorul mais pourtant dëkk bi Mbuur warul am benn koñ boo xam war nga ne ñaan bu fa jaar guddi parce que dëkk la boo xam ni nit ñi dañuy liggéey guddi liggéey yoo xam ne liggéey honnête
dañ ko liggéey si guddi mais bu fekkee boo liggéey guddi yow heure bi ngay wàcc da ngay obligé fanaan fa toog foofu ba bët set wicc nga soog a ñibbi xam nga loolu tam day mujjee pousser population yi ci lu mel loolu tam loolu mooy nekk li nga xam ne moom moo tax population yi joxatuñu cër ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu état. macha allah yow wax nga problème mu effectif bi nga xamante ni nii ci wàllu police ak gendarmerie nu ñu ko gën a mën a yokkaatee ndax dëkk su màggee dina gën a soxla infrastructure mais dina gën a soxla aussi lu jëm ci wàllu li nga xamante ni nii moom mooy ñiy saytu kaaraange gi ndax déjà gox bu ñu dagg mu war a nekk dëkkuwaay nit ñi war a mën a daggee marché war a daggee hôpital pour kiy faju noonu la ñu war a mën a utee ñu war a mën a saytu kaaraange gi par rapport ak démographiquement na dëkk ba toll. léegi nag bu ñu ko xoolee ci Sénégal est-ce que ni Sénégal di màggee au début ñu nekkoon ci ay 8 millions dem ba ci biir mu nekk 9 millions. ñu dem ba ci biir ñu nekk 13 à 14 millions léegi on parle de 17 à 18 millions d'habitants mais est-ce que ni dëkk bi di màggee recrutement yi ñu war a def ci ñi war a mën a saytu kaaraange askan bi loolu tam day ñëwaat pël ci la responsabilité de l'État mi nga xamante ni moo war a mën a gérer lépp lu jëm ci wàllu sécurité wu nit ki ak ay biens. xam nga quand on parle de sécurité. day commencer ci population. mooy ci sunu quartier yi lay commencer. parce que boo xoolee quartier bi ma dëkk nii Mbidine par exemple dama leen wax ni dafa am loo xam ne doomu aadama da ko war a jël tout le temps mu nekk sacerdoce ci moom. da nga war a nekk ku un patriote. patriotisme nekk ci yow. civisme ñëw nekk ci yow. civisme boobu dañ ko doon jàngale sax xale bi màggaaleeg moom dem. comme ni sama yi est-ce que moral mi ngi am ak éducation civique. ci benn anam. ci école dañ ci ñëwaat. xam nga yooyu dañ la ko doon jàng éducation civique yow bu nga ñëw nga xam ne da nga nekk xale. ñu lay jàngal ba am na way sax yu ñu ci doon créer xale naan man damay sax bu ko defee xale bi da nga koy teel a initier. ci loolu mu mën a xam boppam nga xamal ko mooy kan. bon yàlla def nag ba Mbour tey jii boo ko waxee en miniature mooy quartier yi dafa nekk quartier yoo xam ne ay quartier ancien la ñëpp a xamante woon. mu nekk ay quartier yoo xam dañoo bees léegi nag ay périphérie yoo xam dañoo bees yoo xamante ni danga naan ña fa dëkk yëpp ay dox daje lañ. fa la insécurité di commencer mooy ci quartier yooyu dina am ay individus yoo xam ne dañuy jógee à l'étranger ñëw mën nañ fee toog suba ba ngoon jot génn toj dëkk bi génnaat dem seen yoon moo tax man leen bépp quartier bu mënti doon ak foo mën a dëkk. soo ko man maa ngi dégg ñuy wax ni li ëpp ci ñuy def ay yenn ñaawtee fi ci wàllu agression. dëkk ñu ci dëkk bi. duñ fi dëkk. ok xam nga fa nga dëkk mën nañu xamante. fa nga dëkk aussi mais par da nga fa dégg violence yoo xamante ni yàggul barki dee moo njaay bi ñu fi arrêté. ci fa ñu dëkk la ñu dëkk. ba pare agressé waa dëkk ba dëkk ci dëkk ba pare agressé leen xam nga yooyu ngay gis noonu yëpp mooy li ma la nii rek ca koñ ba lay commencé dugg si ci biir dëkk bi ça veut dire que ni nit ñi dañu war a am lëkkaloo bu ñu war a def ak police ak gendarmerie ak les forces de l'ordre xam nga lëkkaloo boobu ñu doon def da doon dem ba benn moment boo xamante ni tey jii buñ ne bu benn affaire bu am ci koñ nii rek dañuy jékki rapidement ñu oo police mais léegi benn numéro rek la nit ñi xam ci oote d'urgence xam nga ban la sapeur pompier te léegi nit ñi ginnaaw bu fekkee ni que njombe am na ba yaa problème waa kay bu fekkee njombe am na ba pare ou bien nga dem ba population bi aussi ci indiscipline laa la wax de indiscipline bu jéggi doyo moo am ci réew mi ba nga xamante ni léegi da ngay gis ko oo auto sapeur nii sax di fo xam nga bu ñëwee ba toll ci réew moo xamante ni allo boobu ni ko allo muus mi ci koñ bi jur na mais loolu noo ko mën a tuddee loolu agression la agressivité la citoyenneté bi sa waay doon wax léegi citoyenneté boobu ak civisme boobu doo ko gis ci nit ñi léegi nag su ko defee xam nga nit dañ naan bu yoree jikkoy mbaam da nga koy tëgg comme tëgginu mbaam day dem ba benn moment boo xam ne force de l'ordre aussi dañuy xool ni askan bi doxee ñu bëgg leen cee fekk si est-ce que boobu mooy arrange situation bi est-ce que du ko arrangé parce que la leen ci dul arrangé mooy police dañ koy rey ci Sénégal gii mu mel ni weñ bu ñu rey kenn du ko jox benn dimension doo dégg sax ba ci homme de policier bi sa frère la non ci famille bi la bokk waaw léegi policier bi laal benn gaa gaañ benn gaa ci benn affaire nii rek àdduna bi yëpp mel ni policier bi il est coupable de tout foofu la ñu wàññee te pourtant kooku mooy saytu sa kaaraange booy nelaw kooku nag wàññi nga autorité am ci dëkk bi kooku wàññi nga li mu doonoon li mu tekki woon ak fa mu wegu woon ak la mu tegu woon yow yaa ko wàññi moo tax man leen dañu war a xool lan moo tax tey jii ci service militaire mu am seen tribunal bopp boo xam ne dañu leen fay àtte parce que dañu bëgg ñu différencier par rapport ak nit ñi ñu jox leen gëdd boobu mais loolu yëpp la nit ñi jël salfaañe ko léegi police day taxaw nii nga gis ku mu arrêté wala ku mu taxawal nii nga koy agressé verbalement léegi moom it est-ce que dina am autorité pour mu réagir selon li ko loi may wala li ko règlement liggéey wala quelque chose comme ça day obligé
affaiblir complètement parce que bëggul coow topp wala bëggul leneen topp ko. kon ñun ñoo xam nga kii nga jox sa galon ñun ñoo leen fi teg. ñoom ñoo ñuy tax a nelaw waa ki lay tax a nelaw ki la tax a war a nekk sécurité yow yaa koy wekk moo tax man leen il faut que population bi delloo leen fa ñu newoon ñoom ba pare. ñu xam ñun ñooy ñan ak lan mooy suñu rôle ba pare après ñu toog nag saytu ñoom seen kanam nag lan la ñu warloo ak ñun lu ñu def ak lu ñu war a deful. parce que saako boo gisit dina ci am ñu baax. dina ci am ñu bon puisque boo génnee tey nga dem ñu naan la amul yaakaar si je me trompe pas. à Dakar da ngay gis ñëpp di ko solliciter te lan la. dafa jaarale ci yoon. mais ak ñaata amul yaakaar ñoo fi am. pourtant Sénégalais yi dañoo indexé kooku mais boo ñëwoon Mbour ay amul yaakaar dul jeex a ngi fi. ay policiers yoo xam ne Moses xam na leeralal ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan te xamuñu naka la demee benn takk der la. bu nga xamante ni du la laaj xaalis. effectivement te boo ñëwee daf lay informer. boo juumee mun la infraction bi nga def. boo lëggee na nga ko dindi te du jël sa dërëm. xam nga patience boobu. ñenn ci formation lañ koy jëlee aussi. da ngay def formation boo xamante ni. est-ce que tam du jikko. ca kër ga aussi. day nekk ci jikko mooy li formation bi daanaka dafay nekk une formation standard. boo déggee waykat ñëpp ñooy am cette même formation. xam nga ñenn ñi dañ naan la les militaires sont mal payés. li si bëri fi muy jóge mooy. li nga xamante ne nii tey jii moom la takk der bi imposé dara. dafa fekk na kooku xamul droit am. ok ndax tey jii nii man su ma xamee sama droit tey bu ma ñëwee takk der bi ñëw gëdd maa gi ak yi man xam naa nan laa war a def ba kii ko mais ñoom aussi takk der yi. dañ si joué rôle boo xam ne xam nañ ne Sénégal yi la plupart xamuñu seen droit moo tax dañuy ñëw rek di leen gëdd te aussi am na ñoo xam ne nag Sénégal ñun dañoo am habitude boo xam ne koo xusi rek moom dalay gañ tey jii nii boo jógee fii takk der bi saaga la yow da nga koy saaga ba tegaaleel ko ba dóor ko si alors que moom moo la njëkk a def tey naka su dul noonu boo xamoo woon sa droit loolu noonu mooy indi lu bëri tey. te moo xool léegi day ñëwaat mais xam nga aussi xam sa droit boobu. dina permettre yéen ñu abuser wu ci. parce que parfois ñu nit policier bi mën na def infraction mais citoyen yi def infraction jéem a humilier policier devant tout le monde. gisoo ko fi fan yii nii. commençant ci star yi sax. c'est vrai. yow tu es un homme public. yow tu draines du monde. yow à ton image nga jël benn policier ou benn gendarme boo xam ne seq ngeen dara devant les médias devant les caméras yoo xam ne téléphone yeeg yooyu yëpp. yow nga ko ngay défilé wu ci moom di wax ci moom loo xamante ni ñooñu procureur da leen waroon a woo parce que am na loo xam ne même bu ñu la ko defee sax yow mii yow yaa ko war a bañ en tant que citoyen nga dem fa la yoon may nga def ko est-ce que ñun dañ ñoo xeexloo ak police bi est-ce que ñun dañ ñoo dóorloo police bi est-ce que police bi dañ ko wax pour mu dóor ñu non mais am na loo xam ne bu la ko yoon mayee aussi da ngay dem ca la yoon may nga lijjantee ko foofu ca la yoon may nga doxale ko foofu mais ça ne veut pas dire que tu es un quelqu'un boo xamante ni peut-être yow am nga public wala yow ñu taxawoon police bi kenn la y a 100 personnes de fans yoo xamante ni da nga war a ñëw taxaw toroxal police bi wax ko naka su dul noonu ba nga xamante ni tey ji moom dootul tekk dara yow yaa dévaloriser li ñu yoroon waa léegi kooku suba buy tëgg concert wala buy tëgg leneen waa léegi kan lay jëli moom mais pourtant ña mu doon toroxal ñoom lay obligé indiwaat leen pour garantir sécurité ba pare beneen bi am loo xamante ni koo ci gis ci réew mi léegi mu jële ay milices teg ut ay gros bras. ok moo xam politicien ba la moo xam waykat ba la organisation ba ñu dem ba organisation bu mu mënti doon kooku dañu waroon xool ñan la est-ce que am nañ formation waa léegi ñooñu ñooy brutal ni ñooy agressivité bi nekk ci ñooñu mosoo koo gis moo comme homme politique yi ngay gis nii da ngay gis fu ñuy dem léegi fël nit ñi tamponné leen def jaxase leen escanté leen boo xamante ni amuñu ci benn droit amuñu ci benn droit lu leen di ko réew mi lan la ñu defal réew mi loo xam ne war na mën a tax tey jii nga war a mën a nekk si priorité numérique entre par rapport ak yow monsieur ou DJ non ñun ñooñu dañoo yor benn égalité ça veut dire alalu réew mi nga yore ci alalu réew mi ngay abusé wu pour mën a ut ñoo xam dañu lay garder nuit et jour lan ngay doyee gardien boobu lan ngay doyee gros bras yooyu lan ngeen leen di doyee lan yow quand tu es un citoyen man de damay dox ci mbedd mi doxi sama soxla aw ma gaat amoo ko kenn soxla ko ci ñun rajo bi ñu toog ni bu ñu génnee dañuy doxi dem suñu yoon du dëgg waaye yéegi yow kañ nga tekki dara loo xamante ni war réew mi la ko jox ndomba tànk boobu nga bëgg a taxaw lu sa baay amul sa ndey amu ko sa maam amu ko sa nijaay amu ko nga ni far force nga ko am ay 10 personnes yoo xam ne waroon nañoo liggéey leneen nga leen di fay ci alalu réew mi tam c'est la responsabilité de l'État pour ñu mën a pare aussi pour xam voilà quoi kan moo war a doon sécurité agent sécurité ak kan moo ko war a doon ak kan moo ko war a am
yooyu yëpp tam beneen débat la di fàttali mbokki internet yi ak mbokki téléspectateurs yi ñu ngi ci seenu thème mu tey bi seen émission des mots et des mots avec DJ Mo Mbour et les Mbourois donc thème bi tey ji rek moom mooy l'insécurité qui gagne du terrain au Sénégal et plus particulièrement à Mbour ban solution loolu la ñuy waxtaane tey avec bien sûr la complicité de Omar Ndiaye là-bas du côté de la régie am na benn ñaawteef bu fi am ci Petite Côte bi yàggul dara lu génnee li nga xamante ni nii sax mooy thème bi ñuy waxtaane tey te bokk na ci agression yi mais bokk na ci violence bi nga xamante ni moom moo ci am te lépp ci base bi insécurité la responsabilité yi bari na ci biir kër yi la wala bokk ci état bi la wala ci kum ci munti doon la léegi dañuy demal seetaan ci élément bi daal di ñëwaat. li mu njëkk a liggéey Mbour fii vulganisateur la doon liggéey ñi ko xam Mbour ñëpp ci loolu lañ ko xamee bi mu jógee ci vulganisateur bi sama mag bu jigéen moo ubbi école journalisme ñu jël ko fa comme dafa bëggoon ay affaire animation yooyu ñu jël ko fa muy animé ni mu defee loolu directeur bi xool ko ne ko dinaa la dugal ci école journalisme bi nga bokk ci ñiy def cours yàlla def mu bokk ci ñiy def cours ba commencé di dem reportage école boobu tëj mu ñibbisi Mbour waaw wax dëgg yàlla xaw ma ñan ñoo ko génne maa ngi koy dégg rek mooy xaw ma ñan la ah di leen xamal ne man sama doom mosul dem géej ki ko def lii mosu koo xamu ko mosu ñoo ànd du moroomam du màppandoom parce que moo ko mag foofu mosu fa fréquenté loolu mosul am dafa war a dem tëddi dem kër ga di jël nijaayam pour ñu dem tëddi nijaayam ne ko xaaral ma jël reer bi ñu dem mu ne ko kon demal maa ngi lay xaar mu taxaw fi mu taxaw di ko xaar nijaayam dem kër ga ñu ne ko reer bi dem na mu génn dem fekk dafa mës a tëkku nijaayam ne ko fu ma la fekk dinaa la rey ah xam naa nag mu foog ne kooku dafa xam ci loolu dara te kooku xamu ci dara mu ne ko yow lay def fii mu ne ko Aziz laay xaar mu ne ko yaag Aziz yëpp tey laay def noonu seen ndey kooku ne ko bu ma saagaate saaga nga ma ñaari yoon bu ma saagaate mu saaga ko ñu xeex ndeke li muy xeex ak moom mu ngi ak ciseau mu jël ciseau jam ko fi mu ko jam fa la deewee moom jàppuñu ko dafa daw dàquñu ko de dafa daw dugg seen kër yaayam ne ko ki nga jam dee na dawal mu daw bi mu dawee gisuñu ko ba ci suba gi magam bu mu bokkal ndey ak baay taawu yaayam moom moo ñëw dénoncé ko dem police ne leen gis naa ko ñëw leen ñu dem ma wan leen ko. waaw man moom xale bi xaw ma ko yaayam nag ñoo dëkk parce que yaayam ñun suñu amee xew moom mooy ñëw jaamuñu mais man xaw ma ay doomam xaw ma leen dégg naa ko nag ci nit ñi ne loolu mooy liggéeyam mais man xaw ma xale bi su ma tase woon ak moom léegi xaw ma ko waaw affaire yi pour mu bañ a amati ñun ñëpp ay jaboot lañ ndax pour mu bañ a am xale danga koy yar xale danga koy jaarale yoon bul xoom li sa doom bëgg rek nga ne yow loolu nga bëgg bul toog sa doom andi teraanga ñëw jox la xamoon fu mu ko jëlee xamoon nu mu ko amee nga jël ko téye bu ëllëgee dina def leneen ne yaay xoolaat seen bopp jéem a yaraat seen doom yi waaw. waaw man rakku yaayam la maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak baay. waaw histoire bi ni mu demee man bi muy am ay boori 1h du matin la man maa ngi dëkk ginnaaw raay jàmm gën 2 ay 1h la ma yaayam woo ne ma rey nañ sama doom ji Mignel Gueye doomam rey na sama doom ji man ka rey nu mu ko reyee mu ne ma rey nañ sama doom ji di jooy heure boobu ñun kër ga kenn mënatul nalaw affaire bi metti na fu metti yam koo xamante ni yaayam si moom la yaakaaroon ak yeneen doomam mais yaayam dafa yaakaaroon si moom ndax dafa yërëmoon yaayam lu mu amoon moog yaayam ñoo koy bokk da doon liggéey ñoo am 5000 francs ñëw na yaayam jëlal 4000 yi jox ma 5000 bi waaw jëlal na yaayam jël 4000 yi mu jox ko 1000 francs bi moom Elimane 1000 francs bi lay jël ci 5000 bi te su ko neexoon moom xaalisam mais yërëm gu mu yërëm yaayam moo tax mu doxalee noonu
metti nañu torop nag mais comme yoon dugg na ci nañ bàyyi yoon def liggéeyam metti nañu torop nag suñ sañoon fii lay toog indil ñu jabar waaye nag lii moo neex yàlla sant yàlla comme yoon a ngi ci rek nañ bàyyi yoon def liggéeyam jéemuñu si dara daal nañ ko bàyyeeg yoon rek. Elimane moom wax dëgg bi ñun ñoo ko seetaanandoo te lii mi ngi amee fii ci Petite Côte bi ñi ngi wax ci wàllu insécurité di waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy wàllu violence bi nga xamante ni nii dafay am ginnaaw bi ñu ko seetaanee Pël ban réaction ngay njëkk a am ci élément bi nga gis nii. metti trop. metti trop ci ay jeunes yoo xamante ni à fleur de l'âge ñu jamante. mu leen ay copains la ñu woon ay xarit la ñu woon ñu jamante day dem ba léegi déegi mooy li ma doon wax sànq rek dee ci rey déranger tul sax askan bi après on passe à autre chose dafa mel ni loolu la day metti ci boo koy gis ci ndaw yoo xamante ni li waral tey ñu mën a am fitu rey foofu damay dellu si waat ni est-ce que peine de mort bi ñu waxoon ah dañ ko éradiquer dañ ko abolir complètement ba tax tey jii rey gi gën a yokku gën a takkarnaase dafa laaj ñu amaat ci njàngat léegi. parce que ndaw boo gis mu wóoroon ko ni tey jii boo faatee nit. 48 heures après dañ lay faat du jar sa justice dañu am nañ témoin leer na 48 heures ñu faat la yoon def liggéeyam. ñu faat la bu fekkee dañuy wax ne que dañoo nekk ci benn un pays laïque. ñu gis ne que dañ fay dëkkandoo ak ñeneen. mais ñi nga xamante ni bokk na ñoom diine. mais est-ce que bu ñu defee benn charte rek. du nekk jafe xam nga loi bi li ñuy ñàkk ay di këru diine yëpp loi bi dañ cee tënku ñun ñëpp loi dañ cee tënku xam nga den charia sax dañ naan boo sàccee ñu dagg sa loxo mais bu fekkee sàcc nga mu leer ci infraction ba nga def dayoo bañ la war a tëj ñu tëj la ko ñun ñëpp a ci àndandoo amul chrétien ba amul jullit bi amul keneen su fekkente ni dafa rey nit dañ lay juger ji comme tout le monde amul chrétien amul kii mais bu ñu defoon charte loolu nekkul loo xam ne ki loi lay doon boo xam dañ koy voté wala ñu taayee ko sur mesure c'est-à-dire que musulmans yi nii la ñuy atteewoo chrétiens yi aussi ñu dañ leen defal leen seen charte par rapport ak non xam nga dafa am loi yoo xam ne sax xam nga ba léegi amul benn loi boo gis tey non xam nga tey amul benn loi boo gis tey ñu ni dañ koy ni pour lii ni pour lii xam nga loi personne boo déggee ñu la personne n'est au-dessous de la loi kooku dàq nañ ci ethnie dàq nañ ci leneen su boobaa am na loi yoo xam ne bu ñu ko tegee parce que avant ñu ko fiy def bi ko fi mag ñi di def te def naa kiñ ci njëkk a rey sax ci département Mbour la dëkk mooy après Demba Diop du dëgg du ñu tudd tur mais après Demba Diop ki ñu njëkk a rey ci peine de mort département de Mbour la dëkk kon tey jii loolu mag ñu xooloon ba ne ah lii de doon na régler situation bi te l'islam waxoon ko te mu wóoloon lii moo doon régler situation bi tey bu ñu ko appliqué day demaat pas plus tard que mu ngi nii sànq maa la koy wax gis nga kii na ko waa ji jël bu baax lii laa mel ni jaasi la de kii jaasi la xoolal ni mu mel ñun ñoo ko gisandoo ce matin à 9h man maa jël sama te la ma lex loo xam day am seede yaa ko dund nit jël ko doon ponkal yore ko ci main droite am di doxee li ko dale ci juuti ba bay ak station mobile oto mënul dem jigéen ñi di daw ndaw yi di daw ñëpp di dem wér na wala wérul bon doo mën a wax mais déjà insécurité boo xamante ni tey jii wóor na nit ki yor na jaasi bi capable nañ cee def lu ne mais mu ngi dox librement ci kaw tali bi bu wéree war na am action bu ñu def bu wérul war na am action bu ñu def est-ce que dañuy xaar ban fan ak fan la doxee diggante juuti bi bii nii bu bees bii ba àgg ci bisig bi man ci laa gaaree sama oto wàcc sama oto ñëw def face ak moom garde yi ci bisig bi ñu ngi may xool ci banque bi jàll ñu ngi may xool ñi ci seen oto ñu ngi may xool ma ne ko yow lan ngay def ci kaw tali bi ak sa jaasi nii mu taxaw nii armé wu ba dëgër bi ma ñëwee ma ne ma xam ni comme agression bon du ñàkk ci jaasi la yore il faut nga jël say mesures bi ma ko demandé ma ne ko wàccal tali bi sinon man damay jëflanteeg yow ñëpp a ngi taxaw di ñu seetaan mu bañ a wàcc ma def 2 pas jege si ko mu xaw a xaaj ci jaasi bi xam naa peut-être dina ma effrayer yooyu je l'ai attaqué mais la ma gën a yéem sax mooy nit ñi taxawoon ñoom moment ma koy attaqué ba ñu war a def ay coup de force yooyu sax nit ñaa ngi taxaw di seetaan nii li gën a doy waat te ñoom seen maa ngi leen di aaraale ñoom seen bopp il a fallu que léegi moom ma jëflante mu escanté ko ba mu daanu sama oto
mu bësaat ko sama oto ba jaasi bu beneen nit moo jógee fële for jaasi bi la ci am. après ma des ak moom di reyante ak moom ba mu taxaw ba ñu jàkkaarloo face à moo xam ne léegi dooleeg doole la. mu obligé on a resté 30 000 yoo xam ci tali bi. waa ji jaasi bi la bëgg a jël ma ne ko kii doo ko jël. ñu nekk ci ça veut dire askan bi am na fam dañ fay seetaan. tey jii bu loolu amee mu wóole ni kii li mu doon dox yëpp man pour sauver ñeneen ñi wala mu bañ a def gaaf wala mu mën koo sauver parce que heure bi mën naa bu ko yoroon heure bi ci ngoon ñu ngi naan def na ci wala def na ci laa nga xool trajet bi mu dox noonu yëpp j'ai pris le risque ma jël ko ma ne woon naa ko indi fii ñëw toog su ma bëggee jógee foofu doog a dem police ma ñëw wax leen du dëgg ma foofu damay sensibiliser nit ñi man leen